moo tax jamono bii Sëñ Blaha doon tere li muy tere fi Touba gannaaw bu ko yàlla tere ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dekkalaat ko fàttaliku nit ñi. dafa am kooku daa jaar ci biir Touba di jàll beneen dëkk ñu teg ko loxo ne ko xanaa xamuñu lii dañ koy tere mu ne xam naa ko de ñu ne ko dinaa nga indi ko fi mu ne jëm si wu ma fi yoon wee fa jaar rek ma jaar fi loolu nag la Seydina Abdoulaye bin Omar doon misaal ci àdduna dëkk bi taxu ko woon a jóg yoon waa fa jaar rek xamut mën naa bañ sax xam ne oto bi dana fa taxaw bañ di ko téye waaye nag ki tax muy wax mooy ku wuuteeg kooku lan doon def bañ di ko tere daana waxit ne saa bu takkusaan jotee ngoon daal ci misaal loo ca war a def bul ne naa bàyyi ba xëy ndax nit tëdd na ba tey yeewu waaye loo bu la yàlla mayee tam nga xëy yeewu tàllal tànk bu nekk mu tàlli loxo yi tàlli na mu war a tàllee bul ne naa bàyyi ba ngoon wala ba kër gi sedd ndax xamoo kër gu sedd wala ngoon fu mu lay fekk moo tax mu teg ca ne wér goo gis rek wéré yi ñu ngi koy yott dana ko jàmm dund goo gis dee dana ko yoot ñu ngi koy yott dana ko ne bis nuus jàpp bokk yi di xalaat nag ak a xalam ci lu ñuy séentu ba mu jàll rawatina atum lëm fukki weer ak yaar mooy saa bu nit ki njëriñ la meññet ma bokk na ca mu régler boppam régler ay jëfam daaw ak ren lu mu fi def ci lu baax daaw ba ren lu mu fi taxawee ci farata yi suñu borom santaane ak yu mu ci taxawewut mu fas ko yéene tuub boole ko réccu sart yi tuub di àndal yëpp waaye lu mu ci defoon ci rëcc mu fab tuub defe ko garabam moo xam muy lu mu doxale du doxoon diggam ak boromam yàlla di ko tere mu def ko wala lu mu tooñ mbokkum dëkkandoom wala mbokkum réew mi wala mbokkum jullitam rawatina ca moo tax waroom xam-xam yi nee nañ ku réglé fii boppam ci adduna dana woyafal lool ak régleem ëllëg ci àllaaxira ndax fu ci nekk bu fay teg tànkam dana ko xool waaye ku ñàkkal fayda faalewut lam weesu lu ci nekk weesu na rek na jàll ci leneen bu ëllëgee ki si biir mën naa bokk ca ñay wax ne yaa xasrata ala ma farratu fi janbillahi wa in kuntu la min as-saxirin yàlla ñu ci yàlla musal su boobaa réccoo fay sës te réccu amu fa njariñ moo tax kii nar am xewal dëgg tàmbalee tey jëm ëllëg mooy koo xam ne saa bu at jàllee mu réglé boppam lam def xam na lam defut xam na fas yéene nag di des ci at mii di ñëw lu ko fi fekk mu jeexal ko ci lu koy amal njëriñ adduna fii tàmbalee fii jëm àllaaxira waaye nag bokk yi ku sàggane waxtoom faaliwu ko xadara bu tas mu dem ci beneen kaf ak ree ak lekk ak naan kese bis bu gaa yi di peese dana peese ni ñoom waaye nag lan lay peese réccu yal nañ ci yàlla musal noo ngi ndokkeel bokk jullit yëpp ci at mii nga xam ne moom la ñu dugg di ñaan suñu borom mu defal ñu ko atum jàmm ak atum naataange te may nu fan yu gudd yuñ ko mën a fekkee ci tal te romb ko ay ati at di ndokkeel bu baax a baax itam imam boobu nga xam ne dañ ko génnee ci am réew delloo ko fa mu dëkkoon wàcce ko fii Sénégal moom na sant yàlla te xam ne liggéeyam boobee am na jeexee bokk yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam luñ ko génnee Makka jamono ba mu doonee Muhammad ibni Abdillah daal jàmm dong la séqoon ak ñëpp moom sax naka jëkk jàmm la ma si séq ñëpp waaye ñoom itam jàmm lañ séqoon ak moom waaye kañ la tàmbalee am jafe-jafe ba ko yàlla ne qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia demal ca digg pénc ma ne leen man kat yàlla ma yónni ci yéen ñu ne li ñuy wax ku xam lu mu ñu laajante ko xam nañ ko de dañ ko bëggut a xam ca lañ ko tongal mbooleem ku xam ne ànd nga ak moom ba génne ko dëkk ba fekk jëkk dañoo génne mbooloo mu àndaloon indi leen fii ci Afrique kon bokk kuñ
toñal ci am réew ndax day wax ci yàlla nee na yonent bi nee na bañ génne ko réew ma xajootuñ ko fa na sant yàlla xam na l'islam jaaxale woon na bis te Afrique la jëm si woon foofee mu jëm nag moom ku ñu fa jëlee da ngaa war a sant yàlla réew moomee ku ñu fa jëlee da ngaa war a sant yàlla ndax ñoom gënuñ ci seeni nawle ëpple wuñ ca ñoo ca yées ndax dañoo bañ yàlla naka jekk réew moom dañoo bañ yàlla neex naa wax fii ci réew mi ñu dëkk ñaata lañ fi faagaagal seeni maam xëccewuñ alal ñoom de xëccewuñ ay suuf ak ñoom waaye pas-pas bañ yor lañ bëggoon tàggalal ñoom ñu lànk ñu faagaagal leen jotewuñu ak ñoom dara ba fi mu toll nii mënuñoo wax luñ jot ak ñoom kon ba kuñ fa jëlee indiwaat la Afrique santal yàlla te xam ne sa liggéey am na jeexee bokk yi ñooñu fi ma teg ne ñu yës ci seeni moroom ku ànd ak ñoom sax da ngay ñee waaye kenn du la ñee ku ànd ak ñoom da ngay ñeetaane donc waaye kenn du la ñee xoolal suñu réew yi rek xoolal ñi ñeneen àndal ñu leen gën a def lu nekk ñu leen gën a njaxlaf ñu leen dàq liggéey ñu leen gën a ñawam xel ñu leen ëpp xam-xam kon ku ànd ak ñoom da ngay ñeetaane waaye kenn du leen ñee kon ku ñu fa jëlee ndax pas-pas santal yàlla te xam ne Afrique mi ngi lay gàttandu ak téeméeri loxo yi mu am tey laaj ku am ay yoxo yu mu ko abal mu abal ko mu gàttandoo ko yàlla na ko yàlla may fan bu gudd te may ko bu wér te xam ne moom autoram dugg na ci nettali bi ñuy nettali ci l'islam ba faw ka génn itam wax ne danañ ko génne réew mi ndax lii xajoowuñ ko fi it dana dellu yàgg dem sawara ñu fàtte ko dëggaate ko l'islam si dund yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril